góor gi bépp xeetu sacrifice bu bon te ñaaw daf ko doon daf daan bàyyi ba nu suul ab néew ba dem mu dikkaat ci néew bi sulli ko di dagg cër yi lii lépp nag mi ngi ko doon def ngir am alali àddina waaye nag mujj gu ñaaw a ñaaw la am moom gii la góor histoire bu doy waar bu yéeme moo nekk nii balaa loolu ñi ngi leen di ñaan bu dee yéen a ngi soog a yem ci suñu vidéo ngeen abonné ci seen bii nga xam ni moo di les voix d'Afrique en wolof bii la seen dinañ fi waxtaanee ay histoire yi am njëriñ te di leen jëriñ ab dëkk ngi nii am génn góor buy wuyoo ci Baye Jaabi am benn soxna dong soxna si di wuyoo si jàbba waaye Baye Jaabi nekk ko ragal yàlla koo xamante ni lépp lu warloo ak askanam doon na ko def doon na dimbali ak njabootam doon na julli di woor di natt azaka lépp lu lislaam di digle ci commencement bi moom mi nga xam ne moo di Baye Jaabi doon na ko def soxna am suusu tamit di jàbba soxna su baax la ku ragal yàlla la koo xamante ni lépp lu yàlla santaane mi ngi koy def ba pare déggal boroom këram boobu di Baye Jaabi waaye nag soxna am soosu lu lëndëm ci biir moo di jabaram jooju di jàbba dafa nekk ku bëgg àddina ginnaaw li muy jaamu yàlla lépp dafay bëgg rek lu moroomam am daf koy am maanaam dafa nekk koo xam ne dafa xër ci mbiri àddina te jëkkëram jooju nga xamante ni moo di Baye Jaabi moom métier mooy garde armeel yi saa bu xëyee dafay dem garde ji armeel yi soo wàccee lan ko fay par weer mu daal ko indi ci li nga xamante ni moo di këram nga xam ne mag yi dëkk bi yëpp tund wi yëpp doon wax ni ki nga xam ne moo di Baye Jaabi de ku am jom la ndax âge bii mu am ay atam fi mu toll nii bu ko neexoon mu ni man xalaatuma nekk fii di garde ay armeel waaye liñ ko ciy fay mu néew ak mu bari mi ngi koy doyloo di ko indil ak njabootam kon armeel yi muy garde ñu nit ñi nga xam ne ñoo ko ci teg mu koy garde lu mu ci yelloo rek incha allah rabbi dinañ ko jox ba mu mat nga xam ne Baye Jaabi loolu rek mooy métier saa bu xëyee bu yeneen góor yi yeneen dëkk bi bu ñëpp dem liggéey lu nekk moom saa bu xëyee ci armeel yi lay ñëw toog garde bu guddi jotee moo wàcc leen ko fay par weer mu dil ko soxnaam suusu nga xamante ni moo di jàbba waaye comme ni leen ko waxee soxnaam suusu di jàbba dafa nekk ku bëgg àddina ku doyluwul ndax bu daan génn def li nga xam ne moom la jigéen ñi def maanaam ay ndawtal ak ay natt saa bu dajeeg daal ay moroomam dañ koy wax ni ko yow xoolal ñu leen sañse yow ko si yaa fi sañse lu mel nii xoolal yére yi ngay sol semaine bi yëpp benn façon yére bii ngay sol doo ko changé mukk dara waralu ko lu dul sa jëkkër yorul dara nekk fii di garder ay armeel sa jëkkër ji da ngaa war a wax ak moom mi ngi mel ne ay àndandoo yu bon rek xale jigéen ñi saa buñ ko waxee loolu jàbb loolu daf koy metti waaye su ñëwee day rusoo wax jëkkëram jooju nga xam ne moo di Baye Jaabi li ko moromam bi di wax mu di ko muñ rek waaye saa bu xëyaatee demaat ca fan yi ndawtalee wala bu dajeek moromam bi jigéen yi ñu tàmbaliwaat ni ko yow jàbba kañ ngay changé sa jëkkër ji te ngaa wax ak moom moo gën a xam ne li ñu ko fay ci ay garde armeel mënu la ci dundal yow xoole bi ngay sëy si fii ni nga meloon jàbba bi ngay sëy si fii yaa ngi nekkoon diriyanke rafet macha allah waaye léegi kenn mënatu laa xool yaa ngi jeex tàkk ndaxul liggéey te dara tëgulu ko lu dul sa jëkkër ji nga xam ni mënu laa toppatoo wóddu la lépp lu war ci yow suba ngoon defu ko wax ji bi mu baree si jàbba daal di ñëw toog ak boroom këram boobu nga xamante ni moo di Baye Jaabi tamit garde armeel yi ni ko yow de yaa ma takk si farata yàlla sunnas Muhammad nga dee ko koo xam ne ku ragal yàlla la yaa ngi jaamu yàlla ni mu waree lépp li lislaam digle yaa ngi koy def yow sama borom kër bii waaye nag man leen rek moo ma metti ci yow leen rek damaa bëggoon nga wut liggéey bu gën a ñoŋ ndax xam nga ni kat garde ay armeel moom wax dëgg yàlla du liggéey boo xam ne man sopp naa ko ndax liggéey yu bëri mi ngi fi dee ngaa def ni sa morom yi man ngaa dem sax nga bay ji wala nga jaay ji wala nga def leneen su boobaa man di nga ma gën a dundal sa bopp ni ko kër gi ñu nekk xanaa gisoo ni màggetee kër gi kenn xamul lu muy nirool kër gi ñu nekk buy taw fu ne la ñuy génn di taataan ndax néegi fépp ay senn lii nga bëgg dund gi nga bëgg ñu wëy ci lii moom mënatu la wëy ndax man fu ma génn si sama morom bi dañ may xas naan ma yow nii nga meloon tey jii yaa mel nii di ma wax ne ma sa jëkkër ju ko baax nanguwul liggéey moo tax muy garder armeel wax ju ñaaw ju nekk dañ ma koy wax jooju nag laa bëgg mu dakk te yow mii yaa ko mën a dakkal li ma bëgg mooy nga bàyyi métier mii di garder ay armeel dem wuti beneen liggéey boo xam ni man ak yow men mii di sa soxna dinañ si gën a dund gu ñoŋ bi mu ko waxee loolu ki nga xamante ni moo di Baye Jaabi nga xam ne ku doylu la ku ragal yàlla la si njëlbeen bi daani ko li nga wax lépp dégg naa ko waaye yow kat ay at a ngi nii ñuy sëy maag yow ci lii laa lay suturuloo maanaam garde armée li nga xam ne moom moo tund yëpp xamee xaalis bi maa ci am moom laa la takkee taw lépp li yàlla di digle suba ba ngoon ñi ngi koy def alal ju bëri te mënul dara alal ju ndaw ju néew te mën a faj li ci lislaam digle lépp nga mën ko cee def moo gën man daal su ma soñoon nga mel na nga meloon nekk caabu yiw ni nga ko doonee woon bu njëkk ba te bañ a nekk di topp ñi nga xam ne moo di jigéen ñi di la digal ci mbir yu bon
di la xiirtal ci mbiri àddina alal ji ma lay jox daal di ci garder armeel yi su ma sañoon nga doyloo ko téye ko ba yàlla indi dund gu gën wa soxna si nag nanguwul dégg loolu nga xam ne moom la ko jëkkëram baaxee di bàyyi jaabi soxna si daal di muñ bés tànkam waaye saa bu demee si moroomu jigéen ñi ba léegi ñoom bàyyiwul dañ koy jàpp di ko xas di ko tuutal di ko ñaawal naan ko tund wi yaa fi gën waaye tey jii yàqu nga ba kenn xamul nooy nuróol te dara warul lu sa jëkkër li ngay sol ràpp na dara baaxu ci yow kañ ngay changé dund wax ju ñaaw ju nekk ñu koy wax ki nga xam ne moo di jàbba nga xam ne jàbba dafa mujjoon saa bu ñëwee ci kër gi day nëbbut rek di jooy bu ko bàyyi jaabi laajee lan la mu ne ko xam nga lan la sama moroom yi saa su nekk ñu ngi may wax ni ma yow li ngay liggéey yaay garder armeel yi bi bàyyi jaabi xamee ni na xam ne moom dafa bëgg soxnaam suus te bëgg lu ko metti loolu nag commencé ko poussé mu tàmbalee xalaat lan la war a liggéey daal di bàyyi armeel yi ndax léegi xam na ni bëggu la ñàkk soxnaam suus te soxna si léegi suba ngoon mi ngi jooy ki nga xam ne moo di bàyyi jaabi tàmbali di xalaat lan laa war a mën a liggéey kon léegi alali àddina mi ngi leen tàmbali fëkk ñi ngi tàmbali génn si leen nekkoon force dugg ci beneen métier waaye nag armeel yooyu noonu nga xamante ni moom la bàyyi kii daan garder bàyyi jaabi doon garder armeel yooyu dafa amoon benn lobby comme li mu amee si jamono tey rek kuréel yi nga xam ne dañuy def ay sacrifice di dagg ay cër di def lu nekk daan ñëw ci armeel ya di bàyyi ba ñëpp dem ba nga xamante ni bàyyi jaabi may garder armeel ya wàcc na léeg-léeg dañ fay ñëw di sulu néew yi di dagg seen cër yi di koy yóbbu da ci def yeneen yoo xamante ni yu doy waar nga xamante ni bàyyi jaabi yàgg naa di wër ñiy def jëf ju ñaaw jooju mais mosul xam kan la ba xam ne sax tund wi yëpp dañoo maase woon ñëw daan ne ki nga xam ne moo di bàyyi jaabi yow kat garde bi ngay garder armeel yi di ko toppatoo léegi dafa mel dafa xaw a des ndax gis nañ ni ay nit ñi ngi ñëw di sulli ay néew yoo xam ne denc na leen di dagg seeni cër te kenn mënul xam kan la te yow yaa fay garder loolu waru laa ëmp bi ñu waxee loolu bàyyi jaabi ni leen wallaahi ni ngeen ci toll man de nii laa ci toll te loolu métti na ma loolu maa ngi wër ñan ñooy def jëf ju ñaaw ji waaye ba léegi mënuma koo gis ñu ne ko loolu daal mënul dugg suñu nopp ndax yow suba ngoon yaa ngi ci armeel yi fan yi nit ñaa ngi fi ñëw di génne ay kilifa yu ñu fa denc di dagg seen cër yi yow ngay garder armeel yi nga di xamoo ko loolu daal jaaxal nañu bàyyi jaabi ni leen da ngeen war a xam ni yéen ay kilifa ngeen man kilifa laa ni ngeen amee ay njaboot noonu laa amee ak njaboot du saa su nekk damay nekk ci armeel yi man yenn saa yi damay ñëw ci sama woto soxna si loolu moo tax waaye dinaa ci def sama kéemtulaay kattan ba xam ñan ñooy def jëf ju ñaaw ji bi ñu waxee loolu dëkk bi yëpp mer ndax kilifa yooyu nga xamante dañu denc sa armeel ya ba pare am ay nit ñëw di leen suli dagg seen cër yi ñëpp bëgg a xam ñan ñooy def jëf ju ñaaw jooju ba jàpp leen léegi bàyyi jaabi ki nga xam ne moo di bàyyi jaabi di garder armeel yi commencé dox ci mbir moomu di gëstu ñan ñooy def di ñëw si armeel yi di suli néew yi di dagg seen cër léegi nga xam ni guddeeg bëccëg bàyyi jaabi si armeel yi la koy toog di garder rek ngir bëgg a jàpp ñooñu benn bés mu toog ci armeel bi gis ñoo xamante ni ay oto yu rafet lañu yor wàcc bàyyi ba xamante ni njolloor gi la armeel yaa ngi wit kenn nekku fi ñu dugg ci armeel yi tiim benn bàmmeel ngir lan solli li nga xamante ni moo di néew bi ngir dagg cër yi bàyyi jaabi yoot ba ñëw ba si ñoom ni leen yéen la leen def ni ndekk yéen li dëkk bi di wax yëpp yéen ñii yéenay def jëf ju ñaaw ji yéen seen oto yu rafet yi ngeen gaaree li ngeen am ci alali àddina doyul kon yéenay def sacrifice yi ñaaw wii di ñëw di sulli ay kilifa fii ci suñu armeel yi daani leen yéen dinaa leen jéy baane ba tund yëpp xam ne yéenay def jëf ju ñaaw ji tey jii duma leen bàyyi dama leen yóbbu ba ci pénc mi ñëpp gis leen lu mu laaj rek dina leen ko def yéen a bon xas leen wax leen wax ju ñaaw ndax loolu mu gis ndaxte moom mooy garder armeel yi te jàpp nañu doon suli